président de la république toog ak premier ministre dax ko ba pare na ko demal ne yaa démissionné that says it all ça va tout dire ci borom xel man nekk ba ci jotaay faruma Sonko faruma Diomaye man moom suma loxo ca kaw suma bopp laa far man a wax ji dama bëgg mu leer bu ma kenn boole ci patriote je suis libre ne patriote la man ma ne bokkuma démb bokkuma tey duma bokk suba mais wax june buñ ko tegee ci taabul bi dégg la laaj Diomaye moo dàq Sonko na ko demal nga ne yow yaa démissionné léegi neen jàngat loolu let's read in between the line neen jàng entre la ligne lu fa ne mooy ne premier ministre bi moo ëpp dayoo moo ëpp xiima président de la république am moo tax ndeysaan avec toute humilité ak modestie bi nekk ci moom xam nga da ngeen bàyyiwut xel mais xari laadum sa boo ko yeewoon 1 an boo ko jëndee 200 000 war ko mun a jaayee 800 000 léegi nag ngeen ne Sonko du màgg politiquement fen la langue politique bi ku ko ci ëpp palmarès right now yombul. mais moom dafa boole palmarès la boole ak xiima ci xolu nit ñi diw nekk na lii nekk na la am na expérience mais safut kenn ndax mënta gagné bureau de vote tudduma benn politicien mais xam nga ki may wax qualité yëpp mu ngi ci moom mais mënul gagné fen kii nag am na qualité yëpp dafa mu taxaw gagné non dama juum kum joxoñ nga gagné non dama juum ku ko bëgg sax gagné maanaam yow boo ñëwoon taxaw rek ne man Sonko laa kenn laaju la ko da ngay gagné waxuma moom mu joxoñ la dafa ëpp waxuma moom ak jëmmam mu taxaw dafa ëpp et lan la olof wax borom tubéy bu jàngoo sol nga gis nag moom xiima googu mu am mu jëfandikoo nag benn ayab alquran ndeysaan ci communication yàlla dafa wax ci alquran mu ne su leen yàlla xéewalalee di leen ko tudd moo tax mu ne noo mën a mel nag man la Ousmane Sonko du man yàllaa ko def maanaam moom Ousmane Sonko dafa dem ba nangul boppam li yàlla def ci moom amut sago di sañu ta bañ la nangooy ndeyam moo tax bi ma demee woon conférence ca Johannesburg ñuy waxtaan benn waaye laajte bu sew ne kan moo njëkk a gëm yonantu bi ñi naan Ababacar ma ñëw ma ne ko yonantu moo njëkk a gëm boppam gaa yi di xàqataay ma ne leen alquran moo ko justifié te musta wax ne kii yee njëkk a gëm mu ne ma fu mu ko waxee ma ne ko amana rasulu bi ma unzila ilayhi min rabbihi kooku gëm gu amul benn déng la amana gëm na rasulu yonantu bi ma unzila lees la nga xam ne unzila wàcceef na ko fa moom amana rasulu bi ma unzila ilayhi min rabbihi alquran moo déclaré ne yonent yàlla Muhammad moo njëkk a gëm li ci moom te dafa gëm ne ci yàlla la jóge mu teg ci ne wal mu'minuuna kullun jinne rab malaayka jinne ñëpp amana gëm na lan la gëm billaahi ci yàlla wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli bu boobaa nag ñun ñu door a déclaré ne wa qaaloo sami'na wa ataana su boobaa xufraanaka rabbana wa ilaykal masiru day ñëw ndeysaan mu ngi communiqué may dégg alquran ca la muy wax man maa ngi sant yàlla nag ci xol bu laab boobu nga am ba nga xam ne ki nga déggoolul politiquement sax buy wax nga dégg ci alquran loolu moom maa ngi ciy sant yàlla mais dafa am benn message bu am solo bu mu joxe moom Ousmane Sonko te waxoon naa leen ko récemment yàggula yéen waa Pastef yéen a ngi nii di ma seetaan tey di tàccu di joxe fleur mbaa foofu leen ne bokk naa Pastef rek ay weer ci ginnaaw néew ma leen woon Macky Sall du seen objectif xeexu onem bi ngeen di xeex du seen xeex ba leen ko waxuma leen ko woon am ñu ma doon saaga yu ndaw ma delloo leen bu ko gën a rëy ndax boroom xam-xam laa bu mën a wax mais boo ma jaayee xamadi dama réew ba dof wax jooju laay indiwaat tey ne moom la Sonko wax dama leen waxoon ne yéen ku tekkiwul dara yéen waa Pastef dina ñëw tudd Sonko ngeen di ko tontu ba def ko dara
ma tuddoon ay tur tey nag du ma tudd kenn mais yéen ku ngeen tontu rek mu def dara man mii toog tey xam ni communication de ñaata yoon laa leen tàppaas pour ngeen 72 heures ma mën a jaay suma àndalaa buri mais yéen du ngeen ma mus a faale loolu daf ma métti. déglu leen ma bu baax Sonko mu ni Pastef ñoo takk càq bi duñ xeex Jomaay ñaari stratégie la dese pour am lim ñàkk ñaar benn bi mooy provoquer Pastef ngeen xeex mu jaay leen sénégalais ne niti fitna ngeen ñaareelu stratégie bi mooy jël ancien système bi yépp ñëpp du leen mën a fal de ku ne mu jox la ci caisse noire bi nga lekk ngeen wër nit ñi campagnal ko ndax ñoom ñëpp a sonn ancien régime bi ñëpp a sonn amul ku sonnul maay wax ak yéen ku xam li muy wax mooy wax li mu xam ñoom ñëpp a sonn ku ci Jomaay woo laal la benn 1 milliard nga taalaat rajo yi woote yaakaar poste te xam ngeen ne Sénégal conviction dem woote ji parce que da nga bëgg réew mi dem woote parce que da nga gëm projet mu ngi am waay bari wut de xam ngeen loolu bu baax. léegi nag yéen